salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen bi di Sangap TV l'officiel nuyu nañ leen siyaar leen màggal leen ñaanal leen jàmm di balu wàq ñëpp ci julli gii ñu jógee ñu ngi wax ñëpp nañu baal nañ ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu baal ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. seen émission bii di chronique bi nga xam ne diggoon nañ leen ko ne dinañ ko def fii ci Sangap TV mu tudd mise à jour ñu ngi ko bëgg def tey ji mu nekk premier numéro muy numéro bu njëkk ci mise à jour bu nga xam ne dañ koy def ci taxaw seetlu. ku ne umpaliwu na fan yi nag coow li bëri na wax ji bëri na ci réew mi situation dëkk bi ci wax joo xam ne yaatu na ci pénc mi ñu mën koy déggee ne toog muy dox nag moom wax la joo xam ne yàgg nañ ko wax fii Sénégal ne mu ngi am fii ci Sénégal yàgg nañ koy wax ci régime bi nga xam ne moo fi jógee muy régime président Macky Sall. régime boobu nag jógee na fi beneen bi ñëw nga xam ne mooy régime président Diomaye Faye ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoom ñu ne toog muy dox dafay jeex ci dëkk bi. avant nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax nag nga xam ne ni population bi ci dëkk bi dañ ko doon waxantoo toog muy dox dootu fi am toog muy dox dina fi jeex yàlla def na nag ñoom ñu falu ci 24 mars bi 2024 ñu ne toog muy dox dafiy jóge ci biir loolu nag li tax coow lu bëri fan yi TikTok baa ngi koy waxtaanee nit ñi ci mbedd mi ñu ngi koy waxtaanee gannaaw bi nga xam ne falu nañ ba pare mu am benn ministre bu nga xam ne nii ministre de la République la ñu koy wax Birame Souleye Diop moom moo ñëw ne toog muy dox bi dafay jeex xam naa mën naa am waxee ko noonu sax mais loolu lay niru par rapport ak wax ji nga xam ne moom mu dégg ci mbedd mi ak nit ñi di ci wax di ci commentaire mu ne dootuñu fi tuddee kenn ngénte làmb mooy comme parrain yooyu ñuy def pare nañ kii làmb ji ministre bi directeur bi pare nañ ko làmb ji mu jël xaalisu dëkk bi di ko def nee na loolu ñoom nekkuñu ci loolu. gannaaw ba mu ko waxee gannaaw bu ñu jullee korité ba pare coow li bëri ci dëkk bi ku ne di ko tontu mbëru làmb yeeg ñeneen ñi nga xamante ni ñoom xawoon nañoo yow am luñ jàpp ci Birame Souleye Diop mën na doon haine wala ñoom peut-être ñoom opposition lañ dañuy opposé pour le moment mu doon occasion boo xam ne nii dañ ci profité. comme ni muy xewee pour le moment rek képp koo xam ne ni yow àndoog moom rek su waxee benn wax boo xam ne mën na am wax ji jubul wala wax ji dafa am njuumte da nga ciy profité def ko occasion def ko xeexukaay kon loolu noonu moo xew pour le moment nii. toog muy dox nag yàgg na ci dëkk bi Sénégal dañuy wax ne sax wàllu ger xaw na jege ger wala sax ñi ne ger la parce que toog muy dox nag boo ko xoolee mooy nit ki nga xamante ni moom demul liggéeyi waaye am na jokkalante boo xam ne mu ngi koy jokkalanteeg ay nit wala jokkalante boo xam ne mu ngi koy jokkalanteeg benn société wala benn entreprise wala benn bërëb wala benn institution wala benn agence jokkalante boobu mu koy def ak ay connaissance am mu ci am lu mu ciy dàq ci la muy dàq nag loolu noonu muy ñëw ci moom lay ñëw ci moom nag mën naa bëri mën na bañ a bëri mais lu ci ëpp nag day bëri parce que da ngay toog yow doo dem fenn mbir mi ñëw di la fekk si loolu mooy toog muy dox ñenn ñi naan ko bras long mooy borom loxo bu gudd ñenn ñi ne homme d'affaires mooy ni koo xam ne ni ku bëri affaire koo xam ne dafa bëri dugg daal mooy toog muy dox. toog muy dox nag yàgg na Sénégal waaye mën nañoo jàpp ne wàllu corruption la lañ ko mën a jàppee maanaam wàllu ger nag liñ ci wax mooy suñu diine. da koy bañ suñu diine da koy bañ suñu luwaay yi nekk fii da koy bañ te gis nañ ne Sénégal dañuy dem ba nga xamante ni dañ koy daganal maanaam nekk na loo xamante ni dañ ne lu baax la fii ci dëkk bi duñ nangu sax ne baaxul duñ nangu ne ger baaxul te ger baaxul waaw ger nag bëri na lu muy am ci dëkk bi tey nga jógee fii tey yore sa oto di dawal tali bi nga def benn infraction bu nga xamante ni jaaduwut police bi wala gendarme bi arrêté la nga mu wóor na waroon nga fay 3000 wala 6000 yow nga jox ko 1000 francs te dem yow da nga ger
tey yow ki nga ger ki nga xam ne moom nga ger ak ki nga xam ne ni yow mi nga xam ne yow yaa ko def yéen ñaar ñëpp li ngeen def baaxul, li ngeen def diine suñu diine da koy tere, suñu loi da koy tere. Problème mu ger boobu nag bokk na ci toog muy dox. toog muy dox nag bëri na ci dëkk bi tey da ngay gis société yu bëri yoo xamante ni am na ci dëkk bi ak yenn agence yu bëri yoo nga xamante ni mu ngi fi ku nekk xam na ne agence bi lii lay def. Agence immobilier la, agence bii nii tey mu ngi nekk bureau de passeport, wala agence bii tey moo nekk agence bi nga xam ne ba ci wàllu santé sax wàllu hôpitaux yi tey yenn boo bëggee am yenn rendez-vous yi ak docteur bi nga xam ne mooy spécialiste bi mën na am di nga jël rendez-vous. jël rendez-vous boobu mën na laa jafe-jafe boo xam ne di nga gis benn waaye boo xam ne nii dina am loo teg ci loxoom mu jokkale la ak médecin boobu noonu pour nga mën a jël rendez-vous. ki nga xam ne moo lay jokkale ak moom nag kooku noonu mu ngi def toog muy dox, parce que moom toog muy dox bi mu toog moom nekkul spécialiste, mais spécialiste bi la xamante yow foog nga jaar ci moom am loo ko jox ceebal ko mu mën la jaarale ci kële. loolu noonu mooy loolu ba tey ger la, mais mooy toog muy dox. léegi nag tey loi yi ni ñu ko defaree baax na, loi yi ni ñu ko tëggee baax na tey, mais suñu problème mooy application yi ni ñu koy appliquer moo baaxul tey problème mu contrôle dafa war a am, dañ ko war a teg fu leer. xam na ñooy liggéey ñu leen di saytu di xool ñoom nan la ñuy liggéey, jaar na yoon wala jaarul yoon. ni ñuy liggéey bu jaarul yoon la yoon wax ci ñoom ñu def ko, te bu ñuy ger kenn bu ñu def naka suru noonu. tey service d'hygiène tey moom moo gàlloo wàllu vérification, di vérifier di xool bitig yi nga xam ne ni ñooy jaay lu baaxut ak marchandise yi ne ci grossiste yeeg restaurant yeeg ba ci kaw tali beeg kër yi, parce que bu njëkkoon da nga doon gis service d'hygiène doon ñëw si biir kër gis la ni nga comporté woo baaxul, mbalit bi nga teg ci buntu kër gi ak yooyu noonu, wala nga yeew yenn fas si buntu kër gi wala yenn xar yi mu ñëw avertir la wala mu ñëw jàpp la ba nga dem nga fay li nga war a fay, mu bindal la contravention nga fay li nga war a fay. mais gis nañu da ngay dem ba benn moment bi nii bu la contrôler nga xam ne lii da nga ko war a fay, moo xam muy 5000 wala 6000 wala 12000 nga jox ko benn 3000 wala benn 4000 wala benn 2000 mu bàyyi la. loolu yëpp façon ger la, te façon boobu noonu mu ngi niru toog muy dox. léegi toog muy dox boobu nag boo gisee mu xew ci réew mi pour le moment, parce que dama la indil détail bi pour mu gën a yaatu. li nga xam ne ni mooy toog muy dox bëri na ci réew mi te dañuy bëgg mu jógee fi. régime bu bees bi boo gisee ñu fal leen ña fi newoon ña fi nekkoon a nekk lañ doon def ci naka suru noonu ñi fi nekk nii ñëw bees ñu jëlee fi loolu nekkoon fi indi leneen teg. moo tax nga gis président Bassirou Diomaye Faye bi muy nekk di def campagne dafa jëloon bale. bi mu jëlee bale nag bale boobu nag xam nga bale boo ko gisee rek da ngay ñëw bale fu tilim nga bale ko mu set, la tilim jógee fa lu set ñëw. léegi dafa mu mel ni réew mi li fi nekkoon dafa xawoon am ay salte yu fi nekk, léegi moom dafa ñu ko bëgg a ñëw bale ko bu ko balee tilim bi dem set bi ñëw. léegi ci loolu nag la ñu basé wu buñ ne la toog muy dox dafa war a jógee ci dëkk bi. loolu ci la toog muy dox salte la, nit ku si nekk da nga war a ñëw nga mérité la nga jàng, la nga xam ne mooy sa métier nga dem defi sa métier, la nga xam ne nekkul sa métier nga bañ nga dem defi ko. su ko defee réew mi ku si nekk ñu jox ko wàcc waayam, ku si nekk ñu jox ko yelleefam, su ko defee ku ne la nga war a def nga dem defi ko, day tax réew mi jëm kanam. ger baaxu ci dëkk, baaxu si diine, te day tardel dëkk, day tax dëkk ba na mu war a avancer du ko avancer. tey ba tey côté ger boobu noonu ñuy waxaat ak toog muy dox. am na ay at ci gannaaw war na mat juróomi at wala sax bi nga xam ne ni président bi nii nga xam ne moo fi jógee Macky Sall di soog a falu, vérifié woon nañu wàllu njàng mi ak jàngale mi. gis nañ ñu bëree bëri ñu ngi doon fayeeku, ñu ngi leen doon fay chaque weer bu dee seen salaire te mosuñu dem école na ñu ngi jàngale ji. xam nga loolu noonu loolu mooy toog muy dox ba tey toog muy dox dañ ko gis ci comme ni ma leen waxee léegi ci bureau yi nga xam ne ci ngay lijjantee permis ak ci passeport. yow xam nga ne tey police bii fa nga war a lijjantee ji permis, service de mine wala fa nga war a lijjantee ji permis, war nga mën a jubal sa bopp dem directement. mais fa nga gis benn waaye ne ko lijjantil ma permis, wala waa ji ne bàyyil ma lijjantil la permis bi, bu waroon dem 1 mois pour mu génn, wala tey nga war a am rendez-vous ak ki nga xam ne moo ne foofu ci service de mine bi, moom nga jël dem jox ko benn 50 000 wala nga jox ko benn 30 000 pour mu jàllale la. kooku noonu moom loolu mooy métier am, mu lay jàllale ci waa ji, loolu mooy toog muy dox. ak nga gis nit ku nga xam ne dal naan bàyyil ma lijjanti la passeport wala bàyyil ma lijjanti la visa,
tey bërëb bi nga xam ne fa la ñuy defaree visa yi nga xam ne mooy ambassade yi boo fa demee tey rendez-vous rek pour nga am ko am na ñuy wax ne dañu lay jaay rendez-vous 400 000 francs nga dem mën a gis ambassade pour mu may la visa te boo gannaaw boo jëndee audience bi ba pare rendez-vous ba pare mën nga dem ñu may la nga dugg mën la bañ a may pour nga dugg te su boobaa buñ la mayoon nga dugg it pertement nga siy jëlewaat kon yooyu yëpp dafa bokk ci ger bokk ci toog muy dox ñi nga xam ne ñooy def métier moom nag ñoom la ñu wooyee toog muy dox ñoom ñooy salteel léegi nag bi nga xamante ne ñëw nañ nag ci toog muy dox nga xam ne nii régime bu bees bi indi nañ ko comme que ñoom dañu indi seen bale dañuy bale li noonu li salte dem lu baax li ñëw tey li nga xamante ni ñi ngi ci wax toog muy dox dafiy jógee am na si ñoo xam ne dafa mel ni dañ ci xaw am problème dafa mel ni dafa leen xaw a sene tey da ngay gis ne ñu ne tey ku moom xar mi nga bàyyi buum gi loolu da cee am parce que gars yi dañoo wax seen wax rek tudduñu kenn mais da ngay gis am na gars yoo xam dañuy tëb di dal mel ni ñoom rek la ñu wax nga jéegi si benn paa boo xam ne ñu ngi koy wax mbay peex mu ngi tëb di dal yaakaar ne moom la ñuy wax nga gis si benn oustaz boo xam ne ñu ngi koy wax oustaz Mourou Fall mu ngi tëb di dal mu mel ni moom la ñu wax ak ñeneen ñoo xamante ni kuñ mel ni Gana Messere waxtaankat la moom itam mu mel ni moom la ñuy wax ba mu ngi bëgg a jël waxtaan bi transformé ko foo xamante ni wax ji yeggul sax foofu noonu bëgg ko jaxase ak ay kilifa diine bëgg a diaboliser te mbir mi du foofu noonu foofu la ñuy wax toog muy dox ci gàttal baaxul ci dëkk façon ger la façon corruption la lekk lu lewul la képp ku ko xam ne nit ñi def nga ko yaa ngi def loo xam ne waroo ko def suñu diine bëgg ko suñu loi bëgg ko léegi suñ ciy wax ay nit di ci wax nga jël mbir mi bëgg ko yenn la fenn bëgg ko jël diaboliser jaxase ay nit loolu noonu mu amul benn njëriñ mu doon occasion boo xamante ni ak arme boo xam ne ñu bëri dañ koy xeexee mooy ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci beneen régime bi nga xamante ni ñoom ñoo fa jógee nekk opposition nga xamante pour le moment ñoom occasion bu ndaw buñ gis rek di ci kaas ñoom dañ koy def bi nga xamante ni nag Birame Souleye Diop ministre bi nga xam ne mooy ministre de la République ñëw na wax jooju noonu ne comme tey parrainé bi ñu daan parrainé làmb ji ñu koy def dafay jeex dafiy jógee bi mu waxee mer ñu bëri mer nañ ci ay lutteurs yi nga xam ne ni jot nañ ci kaas ak ñi nga xam ne ñoom la ñoo doon topp lutteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo doon topp promoteurs yi nekk seen dunguru di leen topp seen gannaaw di kaas di wax dem bay tëkku ki nga xamante ni tey mooy Birame Souleye Diop di wax ak moom am na koo xam sax nee na du ku jóg rek ci promoteurs yi la yaakaar naa moom du ku jóg rek ñu tuddee la bis li tax loolu mooy am na si ñoo xam ne bu leen tuddee bis da fekk ñoom ñu doon liggéeykat daa fekk ñoom ñu nekk lu ñoo xamante ni dañ ko mérité ñu tuddee leen ko waaw loolu am na solo mais da ngay imaginer régime bi passé ñi nga xam ne ñoom lañ daan tuddee ay bis dafa am lu ci doon laxasu politique da ci doon laxasu lobby da ci doon laxasu dafa am benn liggéey boo xam ne saaru seen la boo xam ne da ci doon laxasu da lay wóor ne lii teguñ ko ci raay bi teguñ ko ci yoon te bu njëkk da ngay gis ne bu ñuy tuddee da ngay gis ñu tuddee ñeneen ñi nga xam ne ñooy borom millions yi ak ñi nga xam ñoo nekk ministre ak ñi nga xam ñoo nekk directeur général mais doo gis ñu tuddee koo xamante ni mu ngi ci opposition bi la preuve mosoo woon gis ñu tuddee benn drapeau Déthié Fall mosoo gis ñu tuddee benn drapeau Ousmane Sonko mosoo gis ñu tuddee drapeau El Malick Ndiaye wala Birame Souleye Diop ci loolu la Birame Souleye Diop doon wax Birame Souleye Diop nag xaw na am problème tuuti problème communication maanaam problème wax joo xamante ni wax ju jublo joo xam ne da ciy jokkalante ak askan wi problème boobu la am moo tax bi mu waxee ñëpp dal ko c'est que dafa wax ñaari yoon ba ñetti yoon yoo xamante dafa xawoon am ay erreur wax yooyu nag moo tax nit ñi di ko bàyyi xel moo tax mu waxaat mu xaw am erreur mais nit ki bu dee lii wóor na leen yow nii ngay doxalee parce que ku ne xam na ne Pastef lii la fi indi coalition Diomaye président lii la fi indi gis nañ ne ñoom noonu nañ rupture day am li fi amoon dootu fi am indi ngeen seen bale ne li fi newoon dootu fi amati li salte dañ koy bale mu dem war ngaa xam ne nii toog muy dox dafiy jeex war ngaa xam ne ñi lay pare na ay làmb ñi jël xaalisu dëkk bi nga xam ne waa réew mi ñoo ko moom ñu koy tas jox ko ñenn ñi loolu dafiy jógee am na loo xam ne jarul wax ku ne xam ne ne programme bi loolu moo ci nekk ku ne xam ne ne pare na làmb yeeg jikko yooyu noonu amoon fi dootu fi amati waaye ngel fal nañ ne ministre nekkatoo opposition da ngay maandu nga kuul noppi gouvernement bi am nañ seen porte-parole ñi nga xam ne ñoo gérer seen wàllu wax ak seen wàllu communication am na lu ñu war a wax bu jotee dinañ ko vérifier xool ko bu baax càmbar ko xool ko de gauche à droite soog ko jénnee askan wi jot ci mais yow nekkatoo opposition léegi yaa ngi pouvoir dafa am noo war a waxee te boo nekkee ci pouvoir da nga jiite mbooloo jiite askan wi jiite ñi la fal ak ñi la falut
doo topp askan wi di kokkante ak ñoom di wax fii wax fële wax gauche wax droite kii wax fii kii wax fële loolu boo ko defee da ngay wàccee sa crédibilité moom la ñuy wax parfois ne la borom caq du xeex ak borom baatu neen loolu moo waral loolu kon Birame Souleye Diop dafa xaw a daanu foofu noonu ci côté communication loolu gouvernement bi bu ci waree wax dana ca wax wala buy wax ci suuf la muy wax ak ña may waxat ci suuf yenn directeur général yi wala ñenn ñi nga xam ne ay ministre lañu wala ñenn ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ne leen yii nii bëgguñu ko mu xew comme ñoom tey bi nga xam ne bëgguñ ñu def ay cumul de fonction nga yore ministre yore mairie yore leneen ak leneen ñu ne boo yoree benn poste rek ca ngay am bañ ko bëggee wax ko gars yi lañ bëgg moom la gars yi def parce que wax nañ ko ba gars yi ñu ngi ko commencé appliquer commencé ci Ousmane Sonko commencé ci président Bassirou Diomaye Faye kon tey Birame Souleye Diop communication dafa yàqu foofu noonu la mu communiqué baaxut kon foofu noonu mën nañ jàpp ne Birame Souleye Diop ni mu communiqué comme waa APR ba nga xam ne ñu ngi koy wax Moussa Bocar Thiam ñoom ñaar soreewuñ Moussa Bocar Thiam bis bu waxee rek wax erreur moom nekk na fi ministre ba jógee ci ministre bi ministre de télécommunication la yaakaar naa moom la jiite woon mais dafa ñëw commencé tëj télé yi ci la tëjee Walfadjri ak yooyu noonu ak ci la tëjee TikTok bi nga xamante ni moom la booy di utiliser Sénégalais yi di utiliser ak données mobile yi nga xam ne mooy connexion bi gars yi di utiliser nga xam ne ñu ci bëri dañ ciy liggéey mu ñëw tëj connexion boobu noonu kon ki nga xam ne moom la ñu wax ne mooy maître Moussa Bocar Thiam amul xam-xam ci communication dañ ko faloon mu ñëw di rajaxe rek moo tax buñ ne avocat la aussi moom tam danañu xaw a jaaxal bu baax a baax kon kooku noonu dañ ko fal ne ko yaa war a wax moom itam muy wax loo xamante ni waru koo wax te ko ki ko fal bu xooloon ko compétence am bu baax a baax du fal koog dina xool keneen mu ñëw jéem ko fal muy maître Moussa Bocar Thiam léegi Birame Souleye Diop itam daanaka même genre boobu la ñoom nañ dem mujj a wax léegi da nga dégg nit wax ñu ne ko mujj la wax moom ñoom nañuy mujj a wax voilà kon su ko defee toog muy dox bi liñ ci mën a wax bëri na façon corruption bi fi am ci dëkk bi dafa bëri ak ñi nga xam ne ñooy def li ñu warul def ci dëkk bi dafa bëri loolu moo fi doon am Diomaye Faye nga xam ne mooy suñu président bi indi na bale ñooñu noonu mu jóg fi set wecc dëkk bi ñëw tegwaat ci axe normal kon wax dëgg yàlla nañu accompagner loolu noonu parce que gis ngeen tey ministre yi bi ñu ñëw di def seen passation de service muy loo xamante ni mu ngi soog a am ci benn régime passation de service yi daan am fii Sénégal da ngay gis ku nekk indi say mbokk indi say géwél ñi lay tagg di wëy di mbumbaay kii yow la sa maam defoon lii sa maam moo def lii sa maam moo baax moo def lii yow la sa ndey liggéey te wax dëgg yàlla gis ngeen passation de service yi fi am yëpp loolu mosu fee am loolu amu ci wax dëgg yàlla kon war ngeen xam ne rupture am na changement day am te mbir na bu ngeen bëggee mu dox ku nekk da ciy jàpp pour réew mi mën a jëm kanam waaye nag mbir bu ñëwee commencé gut sax nga ñëw bëgg ko fakkastal bëgg ci wax yeneen wax yoo xam ne bokk ci bëgg a diaboliser loolu noonu naayisul quoi encore une fois ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci Pastef ñoom itam nañ jéem a xam ne jël nañu réew mi dañu war a liggéey mais président Diomaye Faye président Ousmane Sonko xam ne mooy premier ministre liggéey la ñu wax dëgg yàlla ku ci mënta jàpp nga bañ ci mën a jàpp mais kuy salteel bokkuloo ci projet bi képp kuy salteel bokkoo ci Pastef te gis nañ ñu bëri ñoo xam ne dañ naan ñoom Ousmane Sonko lañ ñuy jàppale Ousmane Sonko lañ topp mais ñoom dañuy salteel boo xamante ni wóor na mu ne li ñuy wax bu ci Ousmane Sonko jotee dana leen wax ne lii ngeen wax tegul ci yoon nañ wax ju jaar yoon nañ def loo xamante ni moo cohérence quoi mooy loo xamante ni mooy lu jub mooy loo xamante ni moom la askan wi bëgg kon sama gars yi liñ ci bëggoon wax sax bëri na mais xam naa problème mu temps bi ak sunu caméraman bi xam nga waaw waroon nañ ci mën a waxal lu bëree bëri comme ça comme ni ma leen ko waxee quoi kon Birane ñu ngi bëggee suñu mbokk internet yi ñoo xam ne ñoo ñu doon suivre nañuy wéy di commentaire waaw yenn faux activistes yi aussi itam am na ñoo xam ne ay activistes lañ mais ay faux activistes laa leen di wooyee parce que tey toog muy dox bi xam nga ku ne am na fi nee naa la loolu moo tax ñu jël bale bi moo tax Diomaye indi bale bi tey Khaliphone Sall def na fi révélation yu am solo fan yi passé am na si ñoo xam ne nii ay jeunes yu bëri lañ ministre bi nga xam ne mooy Pape Malick Ndour weer bu dee daf leen doon verser 150 000 ñu koy def seen compte yi su ko defee ñoom lan lañ liggéeyal état bi ban compétence lañ am ministre de la jeunesse war a ñëw recruter jeunesse bi wala mu accompagner jeunesse bi jox leen ay projet pour ñu liggéey mu jël ñenn ñi nga xam ne ñooy saaga opposition bi mu leen di financer xam nga ne kooku noonu tey yoon war na ko topp laaj ko loolu nan la demee woon loolu lan moo taxoon mu koy def loolu mooy toog muy dox loolu nag lañ fi bëgg a jëlee tagaat réew mi ci axe mais am na nit ñoo xam ne dañ bëgg a jël toog muy dox bi def ko ak occasion bëgg ko def xeexukaay bëgg ko diaboliser bëgg a jaxase sëriñ si ak régime bi
ñooñu noonu mooy ñi nga xam ne mooy ñëw seen gémmiñ di naaj ci nga xam ne ñoom duñu wax jàmm muy saaru Moustapha Diakhaté gi tey Moustapha Diakhaté tey ku gën a bañ Ousmane Sonko nga demee kii la tey yow sa noonu nga bañ ko tey nga gis ne mu ngi avancé ba jël na réew mi yow nga koy gën di bañ rek sax xol di gën di bon rek maanaam da ngay sonn yow da ngay mujj ba yow da ngay am problème yow sa bopp ak sa conscience Fadam bu Guédiawaye gis nga ko mooy ñooñu doon ànd ak Lat Diop ak gars yooyu noonu genre boobu ñoo ne fii di wax mais ñoom gannaaw ba ñu waxee ñoom itam yeneen i mbër ñëw nañ tontu leen ne ko yow 10 combats nga am ak benn victoire yi 9 yëpp da nga ko def défaite et cetera c'est que Sénégal foog ñuy xoolaat affaire yi xool lu jub teg ko ci yoon mais ñi bañ a dugg ci yaama neex bëgg ñu xool aussi intérêt général xool la nga xam ne mooy sama intérêt bopp li ma waaj yi ceebal la may ceebal rek après yow nga fàtte réew mi loolu jëmale wuñu fenn quoi léegi encore une fois nañ jéem a bàyyiwaat xel loolu quoi xam ne réew mi ñoo ko bokk régime bi day soog a fal dañ koy soog a fal nañ ko may battement mu liggéey bu liggéeyee ñu xam ne liggéey na Sénégal bénéficié wu ci bu liggéeyul ñu xam ne liggéeyul nag ñu xool nag nu ñu defee face ak ñoom mais wax dëgg yàlla am nañ yaakaar ne dinañ liggéey parce que ministres yi nga xam ne ñoom lañ fi fal yëpp faluñ leen pour base politique dañ leen fal pour seen compétence te loolu mosul am Sénégal képp ku ñu doon fal région bu ne da ngay gis wala commune bu nekk département bu ne da ngay gis ñu jël fa kenn ne kii mooy ministre u Touba ministre u fële Kaffrine ministre u Kolda ministre u Kaolack te yooyu noonu amuluñu njëriñ li ñu amul njëriñ mooy nga nekk ministre u Sénégal fi ñu la teg nga mérito ko mais buñ la fal ci sa base politique mais nañ la fal ci sa compétence te gis nañ ne gouvernement bii ñu fal nii 25 ministres yi am nañ yaakaar si ñoom dañ leen fal pour seen compétence kon su ko defee ñun Sangam TV ñu ngi fii pour askan wi aussi itam lépp luñ gis ne loolu lañ war a wax dañ koy indi fii seen chronique mise à jour mën naa fi nekk tey man wan di def émission bi beneen yoon Birane mën na ñëw beneen yoon Ndama Saloum mën na ñëw wala Oustaz Mor wala MC Thiam wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni war nañ ñëw aussi itam Oustaz Modou Fall ñoom itam waaw ñoom itam am na ñoo xam ne dañuy gis occasion rek bëgg ci boroxalu bëgg a wax mais ñoom itam mën nañuy dem toog aussi itam quoi voilà bref loolu lañ bëggoon a wax toog muy dox loolu mooy toog muy dox voilà toog muy dox daal mooy lekk lu lewul mooy dund ci guerre dund ci corruption loolu baaxul ci suñu diine dañ koy bañ suñu diine da koy bañ suñuy loi da koy bañ te boo xoolee ba xool bu baax a baax da ngay xam ne jekkul rafetul yow mi koy def ak yow mi koy def boo xoolee ba ci biir sa conscience tranquille di nga xam ne lii may def ni jaaduwul tey jaaduwul suba li may def nii rafetul tey rafetul suba li may def nii xel mënu ko nangu voilà sama gars yi maa ngi di big up di leen jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre ci seen bii di Sangam TV l'officiel ci caméra bi ñu ngi doon am Birane ci wax xukaay bi ñu ci am Mamadou Lamine ñu naan ko woon Jëngumaan ñu doon di siyaar baax a baax ba beneen yoon ak seen chronique mise à jour lu ci jub nag xolal mooy loolu yàlla la mais lu ci dëng nga xam ne ñun la de parce que ñun dañuy jéem rek amuñu xam-xam amuñu compétence boo xam ne moom la ñuy waxee mais li nga xam ne moom moo nekk suñu gis-gis ci réew mi ak moo nekk suñu xol pour ñu bëgg koo wax jagleel ko suñu réew loolu la ñuy ñëw nii pour wax ko mais wanuñu ne ñun ñoo fa ëpp xam-xam wala ñoo fa ëpp xamuñu sax dara sax voilà mais dañuy wax pour suñu dëkk rek def suñu participation pour di dëkk bi pour na lépp rafet na lépp jaar yoon rek lu tegul ci yoon nañ ko teg ci yoon bale boobu nga gis ñu jël ko di bale li salte nañ bale mu salte lu rafet set lu set ñëwaat ci dëkk bi Sénégal jëm kanam peace out seen beneen numéro mise à jour jaa ngeen jëf